bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné shaqiyun kuy dekki rek texee di waliyaadu billah wa saidun ak kuy dekki rek dal di texe fa amal ladina ndaal ñi nga xam ne shaqu texee di nañ ñooñu day fa fi naari ci safara la ñuy nekk lawum ñeen leen fiyaa ci safara zafirun ay hajjat wa shahiqun ak i ñixal hajjat mooy li nga xam ne noonu la nit ki di noyee ngelaw liy génn bu baax shahiq mooy ni muy xëccee muy dugg muy noyi goo xam ne ni noyi mbaam lay doon xaalis dina ñu di way beelu fiyaa foofale maa daamat fekk sax na samawaatu asamaan wala dog suuf maanaam ñu yàggee fa ni asamaan suuf yàggee la bëgg a wax illa ma sha rabbuka lu mooy la neex na sa borom inna rabbaka naka sa borom faalu naa ji def la li maa yuridu ci lu mu namm waa amal lazina ndaal ñi nga xam ne soido te xelef na leen fa fil jannati ci aljanna xaalidina ñu di way sax fiyaa ci aljanna maa daamat feek sax na samawaatu asamaan wala dog suuf maanaam lu yàggee noonu illa ma sha rabbuka lu may lu neex yàlla ataan ak may la gayra majzuzin boo xam ne duhul lu ñuy dagg may la goo xam ne du jeexati kon nag yow yonent bi fala takku bul nekk fii mériyatin ci sikk bi ma yaabudu ci la dana jaamu ko haawulay ñii ndax ñoom ma yaabudoona den ñuy jaamu illa lu may xiram boo xam ne kama yaabudu naka dana jaamu woon ko abaahum seen bàyya min qablu ci jëkk way naa ñun la moo foohum way matal lañu nasibohum seen cër gayra manquusin duhut lu ñuy wàññi wala xadaatee naa joxoon nañ Musa alkitaaba téere ba faxtulifa wuuteef fii foofale walaw laa kalimatun donte ko nag baat sabaqat boobu jiitu na min rabbika bàyyee ko ci sa borom la qudiya kon tey dogaleef wala atteef baynahum seen diggante wa innahum naka ñoom da fi shakkin way nekk lañ ci sikk minu ci moom muribin ñu tarji ak sikk wa inna kullan naka képp ci ñii lama la yuwaffiyannahum dana matalal leen ko rabbuka sa borom amalum seen jëf amul képp kenn lu may ku ci nekk yàlla dana la fay say jëf matalal la ko te dara du ci wàññeeku innahu naka yàlla xabirun aji deñ kumpa la maa yaamaluuna ci la danañu def ko bay na loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na aaya bi moo ko tax a gaaw a ba jaaw ndax moom masula jaamu xiram masula fekkee am po masul seetaan fu ñuy foye nee na ñaari yoon laa ko mas a bëgg ma yitte woo ko wax ki may àndal ne ko tey de yaa may xaar ci sama gàtt yi am na céet gu am ci màkk ma seetaan yi tëgg ma ak fecc ma mu ne loolu ma wax loolu rek dem waa ji di ma xoolal li may sàmm ma dugg ci dëkk bi ñu ne tàmbalee guñu mu ne ma làqu ci benn koñ ca ker ga rek ndeke nelaw naa ba ñooñu ñëw ba tëgg fecc foo ba tas ba tasaaroo ma daal di yeewu ñu ne ñiy jeexal nañ ma ne baax na ba beneen yoon ma dégg ci ceet ne ngóor si xaar ma fi waaye tey day moom fokk ma seetaani ko mu ne ma dem ñu ne fii de la ñuy ñëw waaye ñëwaguñ ma ne kon xaaral ma noppalu fale ba gaa yi jóg ma dem rek toog nelaw ba nit ñi foo ba dem mu ne man fa sax masuma koo seetaan masuma sujootal xiram masuma jëlaale li jaambur masuma wax lu ñaaw anas ne na moo ma yar waaye boo defee lum lay yeddee sax danaan sa jëbi taq na suuf maanaam tey day daanu nga tarxis nga daal waaye musul wax lu ñaaw ma mel noonu yàlla yónni ma jël yóninte gi wa jottali ko nit ñi sama bakkan xaw cee des Uqbata ibn Abi Muhitin dëgg ci sama loos fekk maa ngi julli ba sama bët yi di bëgg a génn Abu Jahl fekk ma may julli mu sotti ma mbaqu gëlëm goo xam ne dafa nëb ma nekk ci loolu ñu génnee ma sama dëkk falaa juddoo lu war a mat sama fanweeri maam amu ci kenn ku ma sa dëkk fu may màkk ñu xëy génnee ma fa ngir sama diine loolu yëpp ma def ko ñu ne waaral say baay ma waar samay baay sama baay tax ne ma tabban laka alihaza daawtana ma dem Taif nga xam ne samay mbokk lañ ñu génnee ma xiir ci man ay xaj ak i gune ak i dof ñu di ma sànni xeer ba xaañ ma li yëpp ma def ko yàlla naan ma Muhammad jubal nag lii moo ko tax a ba jaaw ne na
yàlla ne ko fastaqim jubal kama umirta naka digaleef la jubal ci li ma la digal mu ne loolu bi mu ko xalaatee ak fi mu jaar yépp ñu tegal ko ci loolu la xalaat nee na ba ay kawaram dal di tàmbalee weex istiqaama nag mbir la mu jafe ndax istiqaama mooy imaanu bil xaybi ragal yàlla fu kenn nekkut ragal yàlla bee gëm ragal yàlla bee gëm yi nga xamut yi nga mënul gis gëm aljanna xamoo nu mel gëm yàlla mosoo ca teg sa bët gëm yonent bi fekkee woo ko dañ laa wax ne lii la wax rek nga gëm ko mu ne fokk iman bil xaybi googu am gannaaw loolu istiqaama day sàkku nga gëm téere bi nangu li muy wax istiqaama day tekki xeeti jaamu yàlla yépp nga di ko def istiqaama dafay tekki lépp lu ñu werante nga déglu ci alquran su ca waxut nga déglu ci sunna suñu xasee wax nga daal di nangu loola dootoo ko bañ kon istiqaama benn daraja la boo xam ne bu kowe la boobu nag daraja bu kowe boobu nga xam ne istiqaamatu fi l aada wal istiqaamatu fi l qalbi wal aqli wal xawaasi boobu daraja aliya la nga jub ba nga xam ne say loxo luñ def topp yàlla la say tànk noonu saw lammiñ sa bët mooy da ngay topp yàlla lab ci moom ba nga xam ne soo xoolee yàlla la boo déggee yàlla la boo téyee yàlla la boo doxee itam nekk yàlla istiqaama boobu nag lañ ko digal muy dégere boo xam ne bu kawe la di waxoon na ko yàlla waxoon na ko yonent yàlla Musa waxoon na ko Haaruna itam waxoon na leen qad ujiba da'watukuma fastaqima mu tegal leen ci ne wala tabi'ani sabila alladina la ya'lamun kon istiqaama nekkul loo xam ne lu yomb la ndax alquran a ngay wax naan inna alladina qaalu rabbuna allah summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika alla taxaafu wala taxzanu ñëpp ñi nga xam ne dañoo nangu ne yàlla mooy seen buur te ñu jub ñooñu aljanna moo leen di ñeel istiqaama fokk ruuxu gi itam nangu ko dal di jub istiqaama fokk bakkan bi nangu ko ba nga jot darajay nabiyin ak sadiqin ak shuhada wa hasuna ulaika rafiqa loolu moo di al istiqaama moom la yàlla sant yonent bi ne ko istaqim kama umirta yow mi nga xam ne yow laa yónni waaye du yem ci yow moom istiqaama waaye wa man taaba maaka min al muminin ak bépp julit boo xam ne mu ngi ci diini ji na mel loolu ku am istiqaama nag doo bew ku am istiqaama doo réer ku am istiqaama doo jéggi dayo ku am istiqaama doo moy sa borom li fépp fuñ la rëddal ci loola ngay jaar yoonu njub rek ci ngay mas a jaar looloy istiqaama nit bu ko amee dafay dal di muñ mu ndax muñ ngànnaay la boo xam ne mën naa musal nit ci jàqere ku mën a muñ du tiit loolu la moo tax yonent bi ne asabru nisful imani ku am istiqaama day saxoo julli mooy ci ñaari peti bëccëg bi fi muy tàmbalee da nga ciy julli fi muy jeexee da nga fa julli biir guddi gi da nga ci julli biir bëccëg bi itam da nga ciy julli aqimi salaat tarafay nahaari wa zulafan min al-layl loolu ko am istiqaama moo koy def loolu la alquran di wax ne itam na nga julli aqimi salaata li duluki shamsi ila ghasaqi layli wa quran alfajri inna quran alfajri kaana mashhuda ak wax na ba tey aqim inna salaatal fajri kaana mashhuda maanaam mashhudan min almalaika la bëgg a wax malaaka yi dañ koy fekkee wax na itam ne taxawalal julli ndax boo jullee dana far yu ñaaw yi ngay def ndax inal xasanaati yudhibna sayyiaati dafa amoon benn waay mu dajeg benn jigéen mu fóonante ak jigéen ja te nekkul soxnaam mu ñëw ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam man de def naa bakkaar ndax fóonante naag jigéen joo xam ne jàmbur la ci man yonent bi ne ko ndax bi nuy julli léegi fekkee nga ko mu ne fekkee naa ko kay mu ne jàppoon nga mu ne waaw mu ne julli woon nga ak nun mu ne waaw mu ne kon boobu bàkkaar yàlla raaf na ko loolu la yàlla wax na ne aqimi salata tarafay nahaari
ak li yàlla wax na ne innal xasanaati yudhibna sayyaati mu ne hiya liman amila biha min ummati waa ji ne ndax ma siiwal loolu mu ne déet waxuma nga siiwal ko waaye hiya liman amila biha min ummati mu ne man rek la loolu jagu def bàkkaar rek julli ñu baal ma ko ndax man dong la mu ne ko déeréet hiya liman amila biha min ummati ila yawm alqiyama loolu lay wax ne fastaqim jubal kama umirta naka digaleef la wa man taaba ak képp ku tuub na maaka ànd ak yow wala tatxaw bu leen bew innahu naka yàlla basirun aji xam la bi ma taamaloona ci la da ngeen def ko wala tarkanoo bu leen jëng nag ila ladina dalamoo jëm ci ñi tooñ bu ngeen ko defee fa tamassakum sabab sa dana laal leen naaru safara wa ma lakum de di ñeel leen min dooni laay kudur yàlla min awliya ñuy méngoo seen mbir su ma laa tunsaruun topp defu tere leen walis mbugalam yàlla wa aqimi taxawalal salaatu julli tarafay nahaari ñaari cati bëccëg ba wa zulafa naka daggit mina layli ci guddi inal xasanaati naka yu baax yi yusib na dañuy deme asayaati yu bon ya zalika loolu zikra ak waar la li dakirin ñeel ñi waaru wasbir muñal fa inna laa naka yàlla laa yudiu du sànk ajral muhsinin yoolam ñi nga xam ne ñoo rafetal seen ak jaamu yàlla bay na loolu mu ñëw ci xeet yépp lan moo leen alak li leen alak mooy ba ñu yónnee yonent dañoo bañ a topp loola yàlla alak leen mu ne falaw laa kaana te nekk min al quruni ci maas min qablikum ñi leen jiitu ulo quwa baqiyatin di borom ay ndesit te ñu des fi benn des ci seen i sët yéen xaw na ñuy tere anil fasaadi ci yàq filaar di ci suuf illa qalil lu mooy lu tuuti mi man an jey naa ci ñu musal minum ci ñoom lu teewoon xeet wu nekk am ñu fa des di digle lu baax di tere lu bon loolu mooy tax du ñu alku buñ bàyyee loolu rek bu alku ñëwee ñoom ñëpp lay yóbbaale wa tabaa topp na la jëne ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ maa utrifoo la xéewalef ne leen ko fii ci moom wa kaanoo ñu nekk mujrimiin di def kati bakkaar wa maa kaana nekkut rabbuka sa borom li yolika di alak alqura waa ab dëkk bi dulmin ngir tooñ waa luhaati waa dëkk ba muslihuun way yéwénal lañ feeg dëkk ba ñu yiwang fa di wax lu baax rek yàlla du leen alak waaye bu fekkee ne ñëpp bokk di bon baal ku ñëwee yóbbaale leen walaw shaa bu neexoon rabbuka sa borom la jaala mu def naa sa nit ña ummatan ñuy xeet waahidatan bu di wenn walakin wala yazaaluun waaye du ñu dañ muxtalifiina di way wuutee illa man rahima lu mooy ko yërëm na ko rabbuka sa borom wa lidalika wuute booboo tax xalaqa mu bind leen wa tamat man na kalimatu rabbika baati sa borom bi mu waxoon ne la am la an na wallahi dinaa feesal jahannama safara mi la jinnati ci jinne wa naasee ki nit ajmaina mboole seen wa kullan képp ci yonente yii naqussu ñun ñoo koy nettali alayka ci yonente bi min an bàyyil rusuli mu bokk ci soloy yonente yi nga xam ne ñoo weesu woon ñu nettali ci loo xam ne maanu sabitu boo ko xamee ba xam fi ñu jaaroon ak niñ leen mbugalee woon niñ leen nattoo te ñu muñ yow yonente bi boo ko xamee loolu dana nekk loo xam ne nu sabitu danañ ko saxalee bii ci loolu faadaka sa xol wa jaaka dikkal na la fi haadihi ci bii alaqu dëgg wa mawizatun ak waar wa zikra ak waaru lil muminina ñeel julin ñi waqul waxal li li dina ñeel ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu nga ne leen kon nag i'malu ala makanatikum inni amilun def leen lu leen neex mayit maa ngi def li ma yàlla digal fantadiru mu ñandiku leen inna ñun muntadiruun way mu ñandiku lañ walilaahi ñeel na yàlla xaybu samawaati li faddu ci asamaan wala ardeeg suuf way lay jëm si ne ci yàlla yurja'u te dee fi delloo alamru mbir kulluhu lépp faabudhu jaamul yàlla wa tawakkal nga sukkandiku ali ci moom wa ma rabbuka def sa borom bi gaafilin mu yaa ji bàyyi ngir càggante amma ci li nga xam ne taamaloona da ngeen def ko yàlla bàyyi ko bind na ko dana leen ko fay Yusuf alayhi salaatu wassalaam makka la wàccee téeméeri aaya ngi ci fukk ak benn suratu Yusuf du wutewul ak saar yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon maanaam dana nettali
lu bari ci ay qissa waaye li muy nettali yépp li muy bari bari ci benn qissa lay doon bu aju ci Yuusuf min tuddee saar wi daanaka solo Yuusuf moo ci gën a bari ni mu ko nettalee it ma su ko nettalee benn qissa ci wenn saar andi na ci itam ay kawtéef ak i kéemaan yu jar ni di waaru ci li nga xam ne mooy feeñ ci qissa bi mooy bijj ji si doomu aadama yi ñu xool ci kawnu bi ba xamee ci seen borom dana ci feeñ ay waaru ñeel doomu aadama dana ci feeñit xarisatul xubb nit ak li koy xiir ci li mu bëgg dana ci feeñit li nga xam ne mooy fiir mbirum añaanit diggante nit ak mbokkam dana ci feeñ pexe ak wuruj dana feeñ ci qissa bi doomu aadama ni muy gaaw woyoo ci bëgg-bëggi bakkanam ndax bëgg-bëggi bakkan léeg-léeg dafay muur am xel ak it nag soo toppee bakkan ci yi mu bëgg rëccu ni muy gaaw a ñëwee ci yow gannaaw ga loolu lay nettali Yuusuf ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahima ibnu Azar min aslin ibri wala min aslin mën ngaa wax babili Yuusuf Yaquba dafa dellu woon Dijlata ak Furaat seeti ay maamam ak i najaayam may ko ñaari jabar ñaari doomam la ko may yu bokk ndey ak baay yooyu lañ may Yaqub doom ju ci nekk baayam may ko benn jaam bu jigéen bu koy liggéeyal Yaquba ñëw denc ñaari doomi ndey ya dencaale seen ñaari jaam ya muy ñeent ñaari jabaram ya nag kenn ci ñoom moo jur Yuusuf ak Binyamin kenn ci ñoom ñoo jur Rubil ak Yahuza ak ñeneen ñaari jaam ya ñoo jur yeneen i doom ya asabiya tàmbali nag doomi Yaquba yi yemaleetuñu leen yàlla jox na Yaquba fukki doom yu góor ak ñaar ñépp màgg mat mu kallaf yàlla def ñépp ay ambiyaw Yusufa rek moo ci nekk rasul moo ci nekk nabiyu nekk rasul ñi ci des yépp ay ambiyaw lañ Al-Adibul Abbasi wax na ko ne wa kulluhum sulaha Yusuf nag yaay ji dafa yéex a am doom ba magu yaayam am ay doom yu mag yàlla door ko jox Yusuf yàlla xamal Yaquba ne dugg ne gile
moo lay doon na ci risaala gi ak nubuwa gi. Yaquba xam loolu nag dal di fonk Yusuf lool bëggul kenn laal ko. kañaan dal di tàmbali ak fiiraange ak kañaan ñu dal di ne gune gi daal moom la góor gi gën a bëgg rek xaw ma lu tax ponkal yu toll ni ñu nekk fi man lu nekk mu jël gune gu ndaw gi rek teg ko suñ kaw. Yusufa dem bee tàmbali am ay fukkeet ak juróom bés bu nekk fu mu fanaan Yaquba ci wetam lay fanaan mu daldi yeewu ne bàyyi gént naa lu yéemu mu ne ko lu mu doon mu ne fukki biddiw ak ñaar ak jant ak weer yu sujjóot ci sama ron tànk yi. Yaquba ne ko bu ko nettalil sa mag yi de ndax danañ la añaanee te loolu mbir mu rëy la bu ko wax kenn mu ne ko waaw. ñu toog ba ñu toogee benn jëmmi saa xale yi ne Yusuf daal nañ ko sàkkal pexe gannaaw gi yaayam am beneen doom ñu tuddee ko Binyamin ñu ne nañ ko sàkkal pexe ndax gis nga nit ku añaan li nekk ci xelam yépp moo di ne feeg diwa ngi fii man duma am li ma war a am te nag yàlla lottul ci diw nekk fi nga nekk fi ku nekk am li mu war a am waaye kuy añaan moom day wax rek ne diw mii na fi jóge ndax su fi nekkee duma jot ci lii moo tax ñu ne nañu ko fexeel wala ñu rey ko su ko defee gannaaw ga ñun danañu yiw danañu baax waaye feeg noonu fi góor gi du bàyyi kenn mu baax. ñu ne baax na ñu ne kon nag dañuy fexe ba abba gune gi rek dem ak moom ci àll bi ñu demee ñu rey ko rek ñëw wax dara ñu ne loolu de pexe la. ñu daal di ñëw ne góor gi dañu bëggoon ànd ak Yusufa doxantu ji góor gi ne man de wóoluwuma leen ci de tey ragal naa ngeen dem ñëw naan ma Tilla lekk na ko ñu ne Tilla lekk suñ rakk te Yahuza ma ngi ci suñ biir bu xaacoo sax Tilla dee loolu kay du mën a am mu ne baax na dem leen gaañe dem bañ yeggee li ñu njëkk wax mooy nan ko dóor ba mu dee ñenn yi ne quand même rey nag ëpp na waaye nan ko sànni ci teen bi nga xam ne suñ maam yi ñoo ko doon gas bënnul amul ndox teen boobu lañ koy sànni ñu ne loolu sax moo tane ñu jël Yusufa sànni ko ca teen ba ñu ne waaw buñ ñibbee lu nuy wax fekk summi nañ bu bësi téye ko sànni ko ñu ne buñ ñibbee ñu ne góor gi Tilla lekk na ko ñu daw seen gën a Tilla dàq ko ba jot ko dóor ko bee Tilla gi nacc jël mbubbi Yusuf takkal ko ci Tilla gi xeeñal mbubb mi xet ak Tilla taxañ ko nag ñëw ñu nga ñëw nag fekk jant baa ngay so ñu ñëw nag di jooy jooylu bàyyi ñun danoo dem jël Yusuf bàyyi ko ci suñu yére ya mu di ko wattu Tilla ñëw lekk ko mbubb maa ngi nii xamuñ dag ñu gëmam déet waaye noonu la ko Tilla def Yaaqooba ne li ma leen waxoon rek wóoluwuma leen ci waaye yéen seytaane moo leen rafetal li ngeen def ko xanaa xamu leen ne Tilla rabi àll bi yëpp araam na ci ñoom ñu lekk yàpp yonent te sama doom ji wóor na mën a yonent la
waaye nag maa ngi muñ gu rafet. yàlla nag lay ñaan mu dimbali ma ci li ngeen def waaye xam naa ne def ngeen li ngeen naroon rek. Yusufa nga ca teen ba yaakaar nañ ne léegi dee na Yaqooba fàtte na ko. am ay gaay nag yu jaar foofu ñu nga jëm ca marché Égypte ba Misra di jaay ñu noppali ko ñu ne nañu rooti ñu yebal kenn mu dem ba mu yoree baagam bi rek Yusufa jàpp ci goj bi waa ji xëcc nag mu diis mu ne ndox la ba mu yëg si rek mu xool ko dal di ne bushra ya haza gulaamun waay maa ko bég waay am na ab jàmm daal di ñëw ne gaa yi kii maa ko moom gaa yi ne ko doo ko moom de ñun ñoo la yebaloon nga rooti ñun ñëpp noo ko moom bu demee nu jaay ko. ñu ñëw nag dugg dëkk bi génne Yusufa ci marché bi ku ko xool rek ne kii jaam kii rafet ba mel ni doomi buur. gaa ñi nag dajewaat ne am ñu ne man de bokkuma ci moomu ma ko yéen rek la woon ñu ne man de bokkuma ci foruma ko de ñu bàyyee ko waa ji ak ñu tuuti ndax ne nañ gune gii ni mu rafetee ak ku ñëw wax loolu ku ko fi toog di ko jaay balaa jar ay mbokkam fekk la fi nga dee. ñu ne kon nag waa ji ne kon de lu ma ci nit fay rek ma jox ko ñu wanteer ko rek benn waay ñëw rek biñ koy jaay bëggatuñ soxlaatuñ ko yore kenn bëggatu ko moom. Azizu Misra ñëw ne waaw yow looy jaayee lii waa ji wax ay dërëm yu néew rek lu mel ni ñetti dërëm wala juróom-benni dërëm mu jox ko rek mu jox ko Yusuf mu yóbbu ci kër ga. ba mu ñëwee mu ne jabar ji man de jëndal naa la benn xale ca marché ba maa bëgg nag nga teral xale bi ndax xale bu rafet bu baax la te it amal na mu jëriñ ñu wala boog nu def ko sax doom ndax amunu doom. ndaw si ne ko loolu day baax na Zaliqa dal di jël Yusuf yàlla nag ne loolu dafa teg foofu Yusuf ndax mu di fa yaru ba ca kanam mu jàngale fa administration ak mbiri nguur ndax dafa nar a yore nguur gi kon nag na ko jàngee ci kër premier ministre bi. Yusufa nekk fa ba mat mu kàllaf ba mat góor waxtu wu ñu indee mbiri comptabilité mu defal leen ko bu ñu indee lu ñuy bind Yusufa defal leen ko ñu yar ko ci liggéey boobu mu mën ko nag. Yusufa mën na mu kàllaf rafet na yérey buur lay sol jabari buur bi nag léegi xelam a ngi ci Yusuf rek léegi nag xamul nu muy def mu daal di ne kii daal xaalal ma bàyyi rek Firawna ngi tukki ànd ak premier ministre bu ñu demee rek balaa mooy ñëw ma fexe rek ba jotee gune gi le premier ministre bi tukki na ànd naag Firawna moom Aziz mu daal kay woo Yusufa ñëw mu dugg ci néeg bi tëj ñu jàll ba ca kanam mu dugg mu tëj jàll ba ca kanam ñu dugg mu tëj nag ñoom ñaar rek ñuy waxtaan ndaw si summeeku nag ba dese yére yu woyof nag nga xam ne yaramam dara suturloo tut Yusufa nag ma ngi ragal bay lox mu daal di ne ko hayta lak waaye ñëwal ci man waxambaane wu tol ni yow jigéen ju rafetee ni man may summeeku ngay lox hayta lak Yusufa ne ko man de dama muslu ci yàlla daal di wor ndax it sama borom ni mu rafetalee sama mbir man daal duma wor kooku am na ñaari prix ci waxu Yusuf benn Azizu Misra mi ko indi te defu ko comme jaam def ko ni doomam mu ne kooku daal innahu rabbi ahsana maswaaya ni mu rafetalee sama saxuwaay daal duma ko wor wala fekk boromam bi ko bind def ko mu nekk yonent di doomu yonent ñu sànni ko cib teen mu sàmm ko ba deewul indi ko fii
te kenn jaamalu ko mu ne ni ma yàlla def daal duma ci teg di ko moy. te nga aimé vidéo bi partage ko ak sa xarit yi bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def kon abonné wul gaaw activé cloche bi comme ça vidéo buñ dugal rek da nga am si sa YouTube directement